Xaalima Jaxate Kala moom gis nga xam-xamu arut ñun suñ majalis bi boobu yàggul téere yi ñu ci jàng moo ko taalif waaw moo ko taalif nga xam ne daa mujj bu sëñ bi masaa indi ay way la muy yittewoo mooy jéem ko mokkal moom da ko wax ne may ma mokkal ko waaye nga xam ne du nekk di ko toppal li muy bind rawatina li muy tagg yonent bi ak salawaat yi loolu da xam ne ci lawhul mahfuz la ko jëlee waaw waajaha lawxi wa qilaami lawxa ñe sama alliwu dafa mel ne dafa janloog lawhul mahfuz mel ne seetu ci moom rek moo tax loolu njuumti mun ci am moom aslan mas naa wax sëñ Modou Racide nett na ne sëñ ma banji sëñ bi mas na koy am lu ñuy yër mu lu muy jàng moom sëñ ma banji ci kanamu sëñ bi ba mujj nag mu am baat boo xam ne da ca taxaw nee na sëñ bi ne ko baat bi da xanaa dalaa jaaxal mu ne ko waaw baat bi de nee na sëñ bi xamal ko ne ko waaw bu ngeen masaa am baat bu leen jaaxal fu ngeen ko xoole mu ne ko ci xaamuus ak yooyu yéeni demee mu ne ko man de samay baat moom ci lawhul mahfuz lañ koy xoole sëñ ma bañ nee na ma tàmbalee teen nii mu ne ma la yow mbaa loolu doo nuru ñi nga xam ne dañuy wax ne yàllaa ngi ci kaw asamaan si te ko lawhul mahfuz kuñ koy wan foo mën a féete rek foofu nga gisee moo tax kon li ma ci bëgg a misaal rek mooy mbind la moo xam ni daa mat sëkk te ànd ak leer wajal tawalifi ya anwaaran te nuur saatiatan bi xurmati nuuril munir nag jëmmi leer la yoo xam ni leer gu rëy da cee ne koo xam ni moo tax nga gis ñi jànkonteeg moom maanaam waxuma la ci wàllu sax jàng xasida yooyu waaye ñi nga xam ne ñi jànkonte moom ci jëflante rek ci gëstu loolu dañ ci jànkonteeg yu baree bari yoo xam ni fan yi daa am mbokk yoo xam ne ñoo ngi toog ñuy waxtaan ci yu mel noonu ñi nga xam dañ ci gëstu nii rek ci taalifi sëñ bi ak waxi sëñ bi ak mbindi sëñ bi dañ ci jànkonteeg yu yéem ci loo xam ne da nga xam ne lii maanaam xarbaax wax yooyu yi jóg te itam di wax yoo xam ne wax dëgg yàlla ay njuumte la ak ak tooñ itam maanaam murit yi jëmm yu baax lañ nit ñu baax lañ te sell Touba mooy ma'wal awliya loolu la Cheikh Ibrahima Jool Mashari waxoon Touba liman zaara Touba ma'wal awliya Touba liman zaara ma'wal awliya Touba foofu nag am na wax yoo xam ne boo ko askane yoon wi askan ko jumaa ji askan ko dégg nga maanaam sëriñi yoon wi loolu ak tooñ la wax dëgg yàlla tooñ la te jaaduwut te rafetut itam te loolu it lu mat a fexe ba maanaam mu bañ a te am la ci jiitu nag mooy ki ko def mu jéggulu xam ne juum na juum gu métte moom jàpp naa xamul fii wala mosu fee ñëw waaw bu fekkee dañ ko nettalit ñi ko nettali lañ ko wax wérut kon war naa jéggulu war naa am woyofuk jéggulu ndax li mu wax wérut te juum na bu loolu weesoo itam mboolem xeeti wax yooyu itam daa bari ci internet bi ak naa yooyu it ba tey dañ ko war a xasfu dañ ko war a dindi ci internet bi maanaam Sëñ Tuubaa yàgg naa waxtaan nañ ko Sëñ Tuubaa mu wax dëgg yàlla réew mi dañ ko war a gën a fonk gën koo jàpp bañ koo def rek yëfi murit ak yëfi waa Tuubaa ak yëfi waa Mbakke yi xam ne yàlla na ko baaxee ko réew mépp muy koo xam ni ndonol réew mi la buñ ko sàggan nañ loo xam ni adduna bi maanaam ñu bari bëgg nañ ko am te amuñu ko waaw ba tax loolu état bi ak nguur gi ñoo ci war a jiitu ci sàmm ko maanaam réew mi wax dëgg yàlla waroo dugg ci ay bërëb bi internet wala dara gis fa wax joo xam ne dañuy wax ci Sëñ Tuubaa lu ñaaw loolu kenn waru ko dañ ko def dañ ko waroon na ni ñuy dindee yeneen ndax am na loo xam ne boo ko waxoon du fanaan ci internet bi dañ koy dindi waaw dañ koy dindi te dañ la jàpp si te ñi ngi ko wax sëñ bi ñooñu defaguñ dara di sëñ bi defuñu dara defuñu ko maanaam boo ko xiyaasee ak Sëñ Tuubaa lim jariñ réew mi ak lim nu taxaw ak lim nu liggéeyal ak maanaam jëmm joo xam ne yi daje ci moom rek daa bari ay mbir yu daje ci moom maanaam li mu bind ci kaw suuf gis ñu ko bind waaw ci xeeti xam-xam yépp boo ñëwoon fi ne ci lim mbindi loxo rek yoo xam ne yu tumuranke la daal ci Sëñ Tuubaa nga koy fekk nga xam ne tey bu amoon feneen ci meneen réew ñooñu danañ jël kooko maanaam boole ko ci ndono réew mi réew mu ne am na jëmm joo xam ne boo fa duggee kenn du ci wax dara
boo demoon Amérique fi ne seen bàyyi yi ñu jàpp ne ñoo sos réew ma koo ci tudd ñu jàpp la ci dugal la ci kaso ñoo xam ne kenn leen tudd foofu boo demee Europe feneen ci réew yi man réew mu ne am na ñu fonk ndax dafa am lu ñu def ci genn wet yooyu yëpp nag kooka lam def ak la ñeneen def ñëpp sëñ bi daa def ci wet yooyu yëpp kooku nag sëñ bi waruñoo sàggan ci wala kii loolu nag maanaam seetaan gi dafa am yeneen yu mën a jur yoo xam ne wax dëgg yàlla maanaam du la gën ci réew mi du la gën ci kii bi loolu moom daa mel ni moo tax jotaay bi day nag mooy sabab bi waaye loolu rek laa ci jeexale di ñaan yàlla mu defal nu tawfeex daal noonu moom wax dëgg yàlla Sëñ Tuubaa jàpp nañ ko ma noppi maanaam nit ci kaw suuf mënutut a wax lu nu teqal ak Sëñ Tuubaa xam nga loolu moom jeex na maanaam loolu da ngay di sonn rek bu ñu xamee loolu dañ noppal loolu moom sëñ bi moom jeex na man de xaw ma te bari naa ci morom maanaam fii tey lépp lu ñaaw ak lu ñu wax ak luy sikk ak lënt ak lu ñu mën a wax ci adduna bu doon ay téeméeri junniy téere mën naa ko yër te du yàq dara ci aw xaraw ci li ma jàpp Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa wax na ma ko maanaam ba ma juddoo ba léegi moom lay gëstu xam naa ci lu leer daal xam naa ne moom maanaam jëm ma ngi nii waxoon bu ko adduna sëpp bàyyee itam noonu jekk nañ ci jàpp ko waaw murid yi foofu lañ ne loolu nag kon te waaye murid daa yomba tooñ te am benn góor gu baax gu daa nettali fii ne daa ñëw ci daara yi yenn daara ay tërbiye ñuy tërbiyew mooy leen yéen dama maanaam mën ngeen ma saaga lu leen neex rek mën ngeen wax ci lu bon man wenn saaga rek laay wax nee na gaa ñi wax ko wax lu bon ba àggal mu wag caayam xam ne daal leen di wax lu bon ci seenub sëriñ daal di daw gaa yi topp ko maanaam seen sëriñ xam nga loolu mooy point faible bi nga xam ne tey boo ko tuddee rek yow maanaam tooñ maanaam mënut laa dab daal mënut laa fayu ba dab la fene waaw Sëñ Tuubaa waruñu ko tudd jumaay Tuubaa gi bërëb yu sell yi nga xam ne sëñ bi leeru yàllaa ko sanc yooyu sëñ bi kenn waru cee wax dara jërëjëf